Auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp xalifatul am li tariqatil Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg lool te wér noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amni Modou Menda Fall bu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang xalifa Daaru Muxti bu yàgg fi lool te wér waaw bu ko defee bu ngeen gisatee lii nag xam ngeen ne diwaanu Baye Fall ñëwati na ci beneen anam comme niñ koy defee ak yéen ci cant yi ci Tacko TV la lumière du cœur leeru xol yi saa su ne ma ci ànd ak Babacar Ndiaye moom mooy nekk ci cadrage bi tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy yëmbal fekk si fi waa kër borom baax yi ñuy def cant goo xamante ne si ay tuut tànk ñoo koy taxawal di ay tuut tànk borom baax Mbàkke Noreyni ñu koy siyaare bu baax a baax a baax di ko waxal suñu borom yàlla ko defal gudd fan defal ko wér-gu-yaram ak kattan ci daraja Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni tey nag ñu fas yéene jëlal li nga xamante ni si moo xew ci biir cant gi ndax cant gi gis ngeen Baay Faal yi ngi noonu di zikrullah bu doy waar muy xewee ci biir diwaanu Baay Faal gis ngeen sang bi noonu egsi na muy borom baax Mbàkke Noreyni kon bu ko defee Babacar dag may daal di jëlal cant gi rek jëlal ma borom baax Mbàkke Noreyni sang bi ndax mu ngi noonu di door a egsi ñu wéyal ba ci kanam ñu doog a waxtaan ak yéen ak mbokk taalibe yi def cant gi kon bu ko defee dañ leen di bàyyi rek ñu wéyal cant gi ba ci kanam ne leen laa ilaaha illallah yow borom baax sikoore yaay borom Sayyidina Mujammalo Sayyidina Mujammalo Subhana man khatadalo ya borom ba shikore ya pamo la ilaha illallah ya borom ba shikore ya pamo Ahmaduna rahmatuna Ahmaduna rahmatuna Amiduna nihmatuna ya borom ba syukur ya kamu la ilaha illallah ya borom ba syukur ya kamu illallah ya borom ba syukur ya kamu lu ne am rek seen Ousmane bu ñu demee ba toog ba tey di taxaw di tagg sa maam bi seen Ousmane rek la ndax moo ñu ko joxoon ndigal li ne na ngeen ci sax te ne ci man ba koog sama mag Cheikh Baye Mbengue muy jógee Ndar di jógee Ndar mu si di ñëw Ndar di ñu gane si ay at 81 bu ñu ñibbee àjjana sa waajur bu baax ba Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni woo ñu ba ñu ñëw ni lépp loo xam ne sama waajur bi ko daan defee ci yéen na ngeen waaj bu 31 décembre ci laa ñëw gane si leen bi ñu jëfal teraanga nag saa su ne nag ak njaboot yëpp nag te ñun Mbàkke fu ñu ne rek yéen leen fa nekkal fu ñu ne rek yéen leen fa nekkal ndax tout tànk yi dañoo bëgg sëriñ bi te xamuñu sëriñ bi ma dégg sa bàyyi boo Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni ni bu fekkee ni
da ngeen bëgg a xam kan mooy Seydina Ousmane sama waajur ba da ngeen di dem seeti mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ngeen fexe ba jotoo ak ñoom ngir yar gi ak taalibe bi mu def ci ñoom ba bu ngeen ko royee ci ñoom mën koo jëfandikoo Mbàkke loolu moo war a suñu toogay nii waaye sa jëmmi léegi dañuy yeesalee sa waajur ba noonu kay yeesale ci yow pour jëtuñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké moo toog nii. waaye dafa ni Tuubaa li Abdul Muridin saadix loo moo bi xidmatin la wax liggéey bi ba pare aw bi xubbin bëgg gi aw addiyaati waaye nag addiyaati googu nag mujjee nag moo féete kaw lépp waaw moom nag mu dëgg fa tànkam jàpp na ni lépp loo xam ne bu ko defee bëggal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dinaa takkandigam ñaq bu mu law ñu jëbbil ko Cheikh Ahmadou Kara sàkk ko ngërëmam foofu la ñu woo nag kon nag bu mu ñu gën a gore suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni balay sa ñu lay ñaanal suñu borom yàggal la wéral la fekk saw fan ba lii ngay liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yéen ni ko doon kàttan gëpp ko ñu ne di sàkkuwaat ñaan ci yow ci dimbali gi nga ñu bëgg dimbali Cheikh Ahmadou Kara ci jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Mbacké yàlla ñu defal ak njàppandal yàlla ñu defal ñuy jekku ndigal di jëfee ndigal bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni te it nag maanaam dina dan rek ngeen di dand Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni loolu képp la ñu ñaan balay sax di ñaan yàlla suñu borom defal tawfiq defal ñu dëgg topp. waajuram góor. waaw. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ koy wax. waaw. amee résultat. l'absolu. la guide de la révolution pacifique. yàllay jaam. kuy waajuram. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. borom géej gi léegi. borom béy ci jinkóor yi. borom seeni ba ca mbagg ma. benn bu gën fukk bi. kuy waajuram. maam Thierno Ibrahima Faty jàmm ji toog yaay may bàjjanam papa may nijaay. keppaar séddaade kaay ba daaru ku mu séddul doo am cër kenn du ko sédd waaye mooy séddaade. Thierno biir Thierno bi di Ibrahima Faty Issa Diop ma ci pencum ba nga xam sama am doomi ndaayaa ci ndaayeen awa balla ku ma njur am mboodu yomb na waaye ndombal baal ba jëf. Mbacké de dañ laa bëgg loolu yow nag nga yëg loolu maanaam mu jaral la nga jóge fii ba Daaru Muxti ak Daaru ni mu soree ak yoon wi ni mu mettee ñu góorgóorlu bu baax maanaam ci ndigalu sëñ bi góorgóorlu bu baax ci nangoo jaamu yàlla ndax àdduna bi de mën naa ni jeex na pare dara desu fi maanaam liggéeyal ko tedd ki rek moo fi des kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ñu gën a góorgóorlu. mës naa toog bis Touba bi ñëwee siyaar si sëñ bi nii maanaam moo jàng ak ñi mu àndal maanaam seen yéene ci moom dafa rëy seen yéene dafa ëpp jëf ji wax dëgg yàlla loolu yi sëñ bi jëwee nag ko day sama kanam loolu nag ak soññee la dëgg yàlla dañuy ñaan suñu borom defal la tawfeex bis bi lépp loo ciy sàkku yàlla nañ ko sëñ bi defal yàlla nañ si mi defal ngërëm defal ñu dégg topp barke Cheikhul Khadim. tey ñu ñëw ngeen ay ndaw taxaw bis bu mel ni da ngeen mënoon dem taxaw ji leneen tey naka ngeen def jumtuwaay ba bis bi tey tolluwaay bi. waaw ñu moom liggéeyam Cheikh Ahmadou Kara mu taxaw ndax kam ñu taxaw digale ñu dox digale woo rek bu ñu kenn ko ci Bamba ñu def dara ñu bàyyi waaw di siyaar gaay yi ndax bis ma mel ni bu leen fa nekkee bu nekk dañ ci yoon moom léegi boobu si góor moo lañ jot lay wax waa Tacko TV bi waaw waa Tacko TV bi amuñu seen fay ndax leen a woo ñëw ñoo leen a woo ñoom ñoo leen rek ñoo leen liggéey ba ci góor ñu ñëw fekk la ci bisu mbokk taalibe yi tout tànk yi def cant gi tey sa teewaay ci bis bi. d'abord maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu ma fi fekk ak ñi ma fi fekk dina bis bi ku ma fi indi muy Modou Dieng mu doon sama càmmin doon sama mag doon sama lépp moo tax ma teew ci bis bi. tout tànk yi tey boo amee loo leen di dolli tey loo leen di dolli. nga xam na ne lii mooy mujj moo njëkk moo mujj kon nag ñi jëm see nekk moo gën ndax soo deewee lii lañ lay gunge soo ñëwee tamit lii lañ lay gunge balaa caar rek ñu doxal lii moo gën. dañoo ànd ak mbégte ndax Modou Dieng moo xewle day suñu jëwriñ di suñu lépp mu yàgg a wàccant gi te dara umpu ma si wala tey ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw si cant gi looloo tax sama teewaay si cant gi. te ndax ay ndaw ay tout tànk yu taxawu lii yomb na. waaw ndax am na tout tànk yoo xam ni comme ku ma si mel ni man dama di si njabootu man Thierno Sani laa mais daf ñoo jël bëggal ñu boppam Modou Dieng yiir ñu yërëm ñu dajale ñun ndaw yi def ñu si boppam yoonu sëriñ bi rek la ñuy
ñuy teg amul leneen lu ñuy teg lu dul yoonu sëriñ bi te loolu rek mooy lépp. tey bu ngeen teewee fi loo yëg tey loo yëg. kontaan naa bég naa sama xol sedd na dundu cant gi nag ba fajar. loo wax waa Tacko TV. waaw kontaan naa di nuyu ñëpp ñu yàgg kaa féete nag yàgg kaa def ay ati at. àdduna nag surtout jamono ju ñu nekk tentation yi bari na influence yi bari na sëriñ bi nag mi ngi bàyyi xel ni poñetu àdduna bi mu dox suñu digganteeg sëriñ bi ndax xaalis Cheikh Abdou Kara nee na ci olofal nee na xaalis mi ñëpp bëgg yàq la gën a mën ko defar boo ko waxee ko xamul dalay daal di daw far noonu la ko waxee ci taalif yi sëriñ bi ne nag nee na donte Sëriñ Tuubaa dañ ko yéene suñu addiyee ndax ñu addiyee ju lew donte ñaari fit la loolu lu lew moo ko gënal 1 milliard bu lewul sëñ bi neen nag poñitu àdduna bii bu mu dox suñu diggante ak sëriñ bi nañu jaayante jàppee suñu boobu mag ña toppañ Sëriñ Tuubaa démb fañ tegoon seen tànk ñu fexe faa teg seen tànk bu ñu yéem suñu milliard bu ñu naw suñu dërëm la jiital mooy na doon sëriñ bi ak suñuy pas-pas suñu diggante ak sëriñ bi sëñ bi nee na nañ koy soññaat ñëpp wax dëgg yàlla nee na di ñaanal ñëpp nag sunu borom defal leen tawfeex ak tayseer mi ngi soññaan na mbokki taalibe yi ci màggalu Daaru Muxti gi man nag ñi ma ko sañ wax mooy Touba ñëpp la waaye daaru suñu daaroo de kon nag bàyyi daaru yi nga nag borom daaru moom gannaaw Sëriñ Tuubaa ba muy dem géej moom la dënkoon yoon wi te bu ñëwee ba tey laaj kooku xewle rek beneen fàtte sa bu ca béyte Amadou Bousso bu ci baar yi kon nag mbokki taalibe yi ne ñëpp waaj takkaat suñu laxasaay te xam ne ren dañ cee am bakkat feggu ndax Cheikh Ahmadou Kara da koo jox ndigal ne ko na màggalee kër murit mooy sanc gu bees gi moom nag am na folo day ne bu ko Cheikh Ahmadou Kara ne woon demal màggalee ca saxaw ga ca taatu ngeer ga fa lay màggalee gannaaw nag Cheikh Ahmadou Kara jox ne ko ndigal kër murit loolu yi ñun bu mu ñu gën a gore suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw nañ ko wan ni carrément nous sommes la bienvenue ici ànd ak moom màggal gi ba mu jeex te nag tawfeex rek lañ ci jëlee waaw ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na ko sa lépp ñëpp jag na sa lépp jag na ak sa lépp ñëpp kon ndokk yàlla loolu mu njéere suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Kara bu mu ko xañ suñu bopp kon nag mbokk taalibe bi yëpp waaj màggal Daaru incha allah suñu yéene suñu pas-pas ak suñu dogu ñu ànd dem kër murit fas yéene màggal yi fas yéene taataan ngërëm la bu ñëwee nag xewal yi baawoon saawaan kon nag mbokk taalibe yi sant nañ baax mu mel ni ma waxee woon kàddu yi gën naa jub waaye nag lu ci jub ci moom la lu ci mel ne ñoo xam ne suñu matin la rek waaw dëgg yàlla gannaaw suba sëriñ bi borom si ko ne ko soxla kon nag li ñuy sàkku ci mbokk taalibe yi gannaaw lamp mi ngi fi ñu bàyyi mbokk taalibe yi seen cant gi ñu doxal ñu ko doxalee rek bu ko defee moom it mu jóg egg ci tey sëriñ bi ñu yeewi ko muuru waaw waaye mbégte mi yaatu na ba noppi moom bu ñëwoon asalaamaaleykum dem rek doy na jërëjëf balay sax yàlla nga yegg yàlla nga wér kon bu ko defee dañuy sàkku ñëpp rek tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan wax ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu fekk aadu yëpp nag waaw bismillah amin amin min yaa xayr yaa mujib amin bismillah
ñëw fekk leen ci cant gi tey cant gi naka ngeen ko taxawoo ba mel nii. waaw cant dañ ko préparé rek pour sagal Cheikh Modou Kara moo ñu defoon ko maanaam woo suñu sëriñ borom Bamba Mbacké nooree ni mu fekke ko maanaam cant yi defuñu ko leen pour liggéeyal si yàlla ci jaam ñi rek moo ñu defoon ko. ndax jiite ay ndaw yu taxawul li yomb na. waaw jiite ay ndaw yombul neexul mais maa ngi jiite ay ndaw yoo xam ni ñu am passeef lañu ñu bëgg sëñ bi te mënoon nañoo def leneen na parce que toll nañ si comme seen morom mais defuñu ko dañoo bàyyi lépp ngir liggéey sëñ bi maanaam loolu yombul kon moom ndaw yi njëriñ sant laa ñu gërëm la. looy wax waa Tako TV. te fii nag moom suñu télé la maanaam suñu rajo la suñu scène la ndax scène boo xam ni maanaam day topp Baye Fall yi di leen dimbali di leen jàppale maanaam scène bu ñu bëgg la scène bu ñu fonk la. Live ñu ngi lay kontaanee bu baax. maa leen raw bég naa de kontaan bég. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw mbokki amee internet Tako TV la lumière du cœur yi ñuy suivre tey lii leen jëlee si woon fii ci Yëmbal ak diwaanu Baye Fall ak Fallou Baye Fall ànd ak Babacar Ndiaye moom la ñu àndaloon ci cadrage bi ñu ñëw jëlee si leen cant gi nga xamante ne si ay tout tànk ñoo ko doon def muy waa kër borom baax Mbacke Noreyni ñoom ñoo doon taxawu cant gi gis ngeen cant gi yàlla dawme na gis nañ borom baax kaddu soññee yi nga xamante ne si moom la fi joxe mu jaaree la ko suñu jëriñ Mandiaye Fall zikarkat bu mag boobu noonu moom mu yëkkati fi kaddu yu am solo ci ndigalu borom baax Mbacke Noreyni kon gis ngeen saa su ne lii la ngeen di digtal ci biir diwaanu Baye Fall di dugg si biir cant yi di fekk mbokku taalibe yi nu ñuy savouré cant yi di ko jalonné ñu leen koy indil ak Baye Fall bi saa su ne du ñu xaddi du ñu taay ci biir Tako TV la lumière du cœur tey nag lii la ngeen indiloon fii ci Yëmbal ma ànd ak tey Babacar Ndiaye moom laa àndal ci cadrage bi saa su ne mu koy gërëm di ko sant bu baax ndax diwaanu Baye Fall fu ñu mun di dem rek si équipe bi nga xamante ne si moom la ñuy àndal ñuy liggéey mucc ay boobu Babacar Ndiaye ci lay bokk ak Maodo Ndiaye sama waajooju noonu saa su ne ñoom lay àndal kon bu ko defee ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni saa su ne ñun ak yéen ci biir cant yi ba beneen yoon ak beneen cant ak diwaanu Baye Fall jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul